waaw salaamaaleykum. coow démb bi nga xam dañoo koy dégg fi nga xam ne moom mooy lycée Plan Jaxaay mu nekk benn coow bu dox si diggante professeur ak élève maanaam ni ñu ko déggee lañuy wax professeur bi dafa nekk si classe bi élèves yi jël cahier de test bi di effacer seen tur si cahier d'absence bi mun leen indi leen cahier d'absence bi sinon dinaa ko wax censeur si loolee nag am benn élève yëkkati ay kàddu saaga ko daal di koy traité de wobi nag mooy borom ñaari tur yi nga xam ne ñoo nekk Côte d'Ivoire si loolu nag kenn xamul kan la le professeur dem ba si censeur daal di koy réclamer ba mu ko réclamer ba pare nag ñu ñëw di laaj ban élève la mais nag xam nga élève moom mooy loolu nangu ñoo jox li nga xam ne c'est-à-dire kan la si acte boobu le gars yi def li nga xam ne mooy arrêt de cours démb si alxames bi 9h bañ defee arrêt de cours 9h classe bi nga xam ne moom mooy classe première boobu am benn élève bi saaga professeur bi moom daal dina leen jox convocation des parents mu nekk convocation des parents boobu classe boobu yëpp pour ñu mën a xam kan moo saaga le professeur. kon nag démb lii moo taxoon lycée Plan Jaxaay cours yi ñu arrêté ko 9h ba léegi nag xamaguñ ban élève la mais incha allahu rabbi donte ni leen jotee information bi bu ñu xamee ban élève la ñu ko génnaat daal di koy wax. kon nag ñu fàttali leen rek képp ku lay jàngal mu doon sa professeur da nga koy jox cër parce que ku lay jox xam-xam dafa metti loolu te bu la koy jox ak yéen da nga koy mën a jox cër. kon nag élèves yi jox leen seen professeurs yi cër yi jox seen professeurs yi li nga xam ne moom mooy respect bi pour mu leen di jàngal mun a am barke mun leen di jëriñ. kon nag gars yi dinañ jox dig daje incha allah lépp lu ñu ci amaat rek dinañ génnaat fii ci Jaxaay Actu daal leen koy wax jërëjëf merci.